asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñetti fan ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ca àllarba ji rafetul àllarba ji jot nag des cee wattandiku wattu ca wala sangu ca wala fóot ca wala tàggoo ca ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan xéewal gu sax goo xam ne du wëlbatiku du dañ allahumma inni asaluka naima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazul xadiisu bis bi jëleef na ci abi saxiid alxudri mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam bu masaana daloo ab yére day tudd aw turam ne kaala gi wala mbubb mi wala làmbaay gi bu noppee wax ñaan gi yàlla cant ñeel na la yow mi nga xam ne yaa ma wodde yére bi maa ngi lay ñaan nga defal ma aw yiwam ak yiwu li ñu ko liggéeye te it maa ngi lay ñaan nga musal ma ci aw ayam ak ayu li ñu ko liggéeye xadis bi abu daawud ak at-tirmidi ñoo ko nettali an abi saxiid alxudri radiallahu anhu qaal kaana rasulullahi salallahu alayhi wa sallam isa stajadda thawban samaahu bismihi imaamatan aw qamisan aw ridaan summa yaqul allahumma laka alhamdu anta kasawtanihi asaluka min xayrihi wa xayri ma sunia lah wa audu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lah rawaahu abu daawud wa tirmidi waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal benn simili tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom benn di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin